di delloo nuyoo yéen waa presse bi ci jéego yi ngeen jéego ngir fekk ci bésu Sidy Lamine Niass bii ndax lañuy tur wi ak sant bi maa ngi tudd Abdoulahi Ka ñu gën maa xam ci Baye Ka dëkk maa ngi see Baye Dame. bëggoon a xam sa teewaay tey ci bis bi. sama teewaay tey mooy Sidy Lamine Niass ndax Sidy Lamine dafa nekk koo xam ne si bibliothèque la Walfadjri di université ndax waxoon naa ko 2006 dox ko 2007 suñu premier anniversaire ma ne ndax journaliste bu mag wala rajo boo fi gis wala télé boo gis ka fa nekk jar na Walfadjri kon la ma ne woon université la ba léegi am na góor ñu fa jóge am na jigéen ñu fa jóge waaye teewut fa ñu dem buñ fa yées xanaa nga bàyyi la Sidy jàngal ndax Sidy ku fa jaar di nga tegu ci yoon di nga am yar di nga am teggin di nga am fit di nga am jom ndax Sidy ci jom la doon doxee ak fit ak dëgg loolu tax Sénégal fi mu nekk nii dañ koo jooy liñ ko jooyee mooy lii xew depuis 2012 ba léegi su fi nekkoon am na loo xam du am parce que bi fi Ablaye Wade nekk mu nekk fi da daan jëngu ne lii laay def munu maa tere fii ba keroog bi ñu taxaw place de l'Indépendance ak M23 la xaw ma M23 mu wax la ñuy wax lu Sidy àndul ak ma Samba àndul ak ma Demba dëgg la àndal ku mu gunge ba jub pale bi day wàññeeku ku dëggu la te alxuraan la moo tax yéen xale yi nekk ci presse bi nekk ci na ngeen yàlla may fan nu gudd ak wér-gu-yaram ngeen roy ci Sidy ndax ngeen roy ci Sidy ak ñi nga xam ne ci formaleen te ñu dëggal bu loolu jàllee nag maa ngi nuyu waa doom ji Cheikh Niass Cheikh Tidiane Diop Seydina Omar Ba Assane Diouf sëñ Ba Niass ñoom ñëpp mag ñëpp maa ngi leen di nuyu ñëw fii ci rajo bii ci Mbacke maa ngi tàmbalee ci Mamadou Matar Sarr di leen nuyu Mamadou Diop Kassé ñoom ñëpp bu ma tuddee ñett rek tudd naa ñëpp yéen ñii teew fii di leeral info IYAT yal na yàlla defal toon lu gudd xibaar réew mi ak xibaar réew mi yal na yàlla taxaw seen baay laa ku ma laaj loo ma laaj info set lu ngeen ma laaj te ma xam ko dinaa leen tontu ci dëgg ndax Sidy ba may dem ca moom auto départ de sama kër 6 heures du matin man ma jóge sama kër 6 heures 12 war sama moto ba Dakar toog ak moom wax ak moom li may wax ak moom ci réew mi ak leneen ma ne ko la ngay defaat ma waxoon ne ko doomi soxna yi def Sidy Lamine dong ma ko ci def ñeneen ci doomi soxna yi fi nekk yëpp kenn def ko ci menam Sidy Lamine ci doomi soxna yi moo ko doon doxee di ko waxee ba may jóge sama kër 6 heures 12 war moto bi egg fa 14h30 ma toog ak moom Cheikh Tidiane Diop moom ma accueillir yóbbu ma ca Sidy ñu wax la ñu mu jox ma kaamilu alxuraan moom fa dellu mu jox ma un livre bi mu tuddee parmi les chaînes kon fii rek ñëw ma xam naa ko de waaye am na lu ma xam ci moom ndax doomu aadama rek Sidy kenn xamu ko woon ëpp na mën naa ne bu fekkee dañ nga wax nit day ëpp wàll yi Sidy ëpp na wàll yi parce que boo mënoon natt xam-xamam fenn yàlla rek ko mën a natt kon nag maa ngi daaneel foofu yàlla defal leen jàmm defal ñu jàmm te réew mi ak xale yi jàng ci Sidy livre bii di génn di ñëw na ngeen ko xool bu baax te fas yéene koo doxe te xam ne mbir mi lu mitti wallahi dëggay mujj. waaye maam jamono jii ñu toll nii gis nañ ndaw yi dafa mel ne ñoom dañoo déggatul wala njàng mi fa mag yi bàyyi woon dañ koo gëstootul lan nga leen di ñaax ñoom. ndaw ñi dama leen a yërëm ndax seen bàyyi dañoo mënoon di leen éducation bu baax dafa leen éducation de base léegi dëkk bi métti goo xam ne si xale yi dañoo am jom ba tax ñuy mbëkk ci gaal yi di dem Italie wala ñuy dem feneen waaye du seenu bon jom la dama leen di ñaanal nag ñu toog te xam ne
yàggatul dara léppay leer léppay baax te dama ko wax ci sama benn audio ne leen incha allah bu fekkee ne li ñuy xalaat def nañu ko yow mii di xale bii di yor micro yi di ma ko tàllal man ngay doxe 25 000 ci sa poste doo ko def muy dara lu mën a nekk la te bu fekkee doxal nañ ko ci yoon parce que Sénégal ba ñu naan Sénégal amul li am géej bu ko daan wax dama ko weddi ndax man bi ma xam ci Sénégal dafa bari je suis là avant l'indépendance j'étais là avec les tubaab maag tubaab yi ñoo fi nekkoon ba ni 44 ba ñu rey fi suñu soldats yi lépp fi la ma fekk samay at ëpp na bari na waaye maa ngi sant yàlla di ànd ak sama xel. jamono ji politique sénégalaise bi ni muy doxee lan mooy ci sa jàngat. bi ci sama jàngat dañoo doxul ci dëgg ndax su fekkee ne yow mi da ngaa am man ma xam yow mi am da ngaa war a ñëw waxtaan ak borom xam-xam bi te bu ñu warante parce que day ñu ci ëpp ci politique bi dañuy wax ci kaw wax ci suuf loolu mooy li nga xam si mooy li gën a yées dañoo doxul politique civilisée politique dégueulasse la ñuy doxal dañuy warante war nag boo ko dee def doo ànd ak kenn doo wóolu kenn moo waral politique bi mel nii su fekkee ne dañoo jaaroon ci yoon wa comme ni ko Sidi Lamine di waxee di ko daan ko doxee bëgg politiciens yi njëkk yi daan defee tane woon na waaye taxutoon mu baax waaye tane woon na mais léegi de politique bi dafa gën a ñaaw gën a salte dimbalewuñu kenn lu waay am def ci sa bopp te pourtant soxna si milliards yi li muy bari nga bari milliards benn bis a ngi ñëw nga tëdd laaj milliards yooyu nga tëddoon koroon bañ mu laal ko dana ko laal des na laal sa ñetti mbir yi nga gënoon a bañ des na laal sa waxande sa foon waxande des na ko laal des na la summi ba nga set wëcc keneen di la raxas di la wëlbati loolu ci man sa soxna si nga yoroon wala soxna yi nga gënoon a bëgg mel ni ku mel ni man bàyyi ka Ablaye ka jaar fa dee reko jeeru sa soxna te bés ba boo fa jot mu takk bu ko takkee mu naa ko sama waa ji dafay nekk lu yëgër rek ana milliards ya dem nga bàyyi ko fi bàyyi fi soxna si ak alal ji kon milliards yu bari yi te defoo ko fi mu ko war a def lu muy jëriñ. tey ñi ngi waajal jubal si ay élection présidentielle fii ak ay weer rek kon jàpp nga ne lan moo nekk président bi nga xam ne moom la ñuy xaar ngir mu mën ñoo yore suñu réew mi di Sénégal ci ay loxo yu wér te wóor. waaw élection yi def naa ñetti weer a ci def bu fekkee ne yàlla dogal na li gën defal ñu li ñu bëgg ñi fi ne dañ fiy jóge ñeneen toog ndax ñaar fukki at nga nekk ci réew la ngay def d'accord yaa ngi liggéey may la ngay def defoo ko fa nga ko war a def suñ ko defoon fañ ko war a def xale yi duñu some da ngay jëkk defar suuf si defar tool yi defar géej gi mais géej gi yàq nañ ko licence de pêche yi yàq na ko suuf si ni nga koy jël di ko jox ñeneen léegi nag bu fekkee ne yàlla def nañu président bu baax buy doxal dëgg yooyu yëpp danañ ko mën a réparer dañ koy mën a réparer dëkk bi bu rawut Dubaay itam dana jege Dubaay incha allah jërëjëf yàlla na yàlla dolli fan lu gudd ak wér sant nañ leen bu baax yàlla sama dafa la aaj fa jom mbir mu jub jërëjëf ba déwén nag jàmm wala ci fan yi di ñëw rek. maa ngi tudd Imam Mara Ndiaye dëkk Touba di jàngale. waaw sama teewaay de ci bis bi mën na nekk ñetti mbir bu njëkk bi mooy man dama bokk ci ñi nga xam ne di Walfadjri ñëwee ci gox bi bokk naa ci ñi jëkk ànd ak ñoom ci wàllu liggéey depuis mu nekkee Mbàkke ca booru marché ba ni mu ñëw fii ma ànd ak ñoom
ci liggéey bi ñuy liggéey lu ñu nekk ma nekk ca di animé foofu ay émission kon ci kaw loolu la demee ba fans club bu Walfadjri judd donc sama teewaay fii bokk na ci première bi mooy dama bokk kenn ci ñi nga xamante ne bi ci personnel Walfadjri bu Mbàkke beneen bi mooy fans club bi mu juddoo gis nañ ne liggéey nañ fi liggéey bu rëy bokk na ci li tax ma teew fi ñu mooy buñ ma yëgalee seen bis boo xam ne ñoom ñoo koy taxawal seen fidélité ci rajo bi loolu tax na mën na ne loolu rek mën na tax ma teew fi beneen bi mooy jëmm ji nga xam ne xañ na danañ ko tudd ne moom la ñuy ñaanalaale ci bis muy Sey Lamine nga xam ne kooku moom àdduna bépp ko bokk surtout le monde islamique mooy jëmm joo xam ne foo lamb ci àdduna tey gis ay njariñam ci ay waxam gis ay njariñam ci ay liggéeyam ay actes yoo xamante ne taxaw na ko ci ay jamono yoo xam ne donc ñett yooyu mën naa ne mooy sama teewaay tey ci bis bi fii. ñu ñoo wax sëñ Sidi Lamine Niass te waxuñu li nga xam ne nii mooy diine kon nag lan mooy taxawaay ñi nga xam ne tey ñoo fi des tey. waaw wax nga dëgg Sey Lamine Niass moom du boo koy xool doo jàpp ne sax ab journaliste la te lépp lu nit di def métier journalisme lu ci nit di def rek def na ci lu ko kawe nga xam ne bu yemoon foofu donc dañuy xam ne maanaam compétence am ci wàllu journalisme kenn nattabilitu ko mais ci wàllu diine doon gi mun doon doomi soxna waaye boole ca laxasu jàng diine ba am ci xam-xam boo xamante ni ba noppi am taxawaay bu rëy loolu daanaka mooy tax wàllu journalisme deesutu ko wax wàllu diineem lañ wax donc suñ ko amalee bis bu ñuy wax rek aspect diine bi mooy gën a taxaw moo tax xañ na nga laaj ma ci diine ji donc man li nga xam ne moom laa ci am ci lu may gàtt mooy moom benn nit la boo xam ne royuwaay la ci mboolem citoyen sénégalais royuwaay la ci mboolem ñi nga xamante ne bi dañu mu aanaxa l'islam mooy dañoo gëm diine l'islam ne ay jullit lañ ci lépp royuwaay la ci ñoom ci gëm-gëm royuwaay la ci ñoom ci ay position yu muy jël su jël ko jotee royuwaay la ci ñoom ci doyloo yàlla royuwaay la ci ñoom ci nungoo liggéey ba noppi am fit bu loolu lépp jàllee nag doomu soxna ji doo la ñëw xam nañ Sénégal ñi fi da ay doomi soxna ñi nga xam ne ñoom ñoo mën nañ ne diine l'islam tey ñoom ñoo ko taaw ba mu ëgsi fi mu ëgsi nii yàlla boole ko ci famille doomi soxna yi mais mu taxaw ci taxawaay bu rëy boo xam ne vraiment royuwaay la ci ñëpp rawatina ñi nga xam ne ay doomi soxna lañ jàpp naa ne taxawaay bi mu taxaw su ko ñëpp taxawee lu bari lu doon naqari nit ñi ci diine lu bari lu doon naqari nit ñi ci xaj na ni ñuy gouverner su fekkee ne ay ñuy gouverner dañoo def li ñu tuddee mal gouvernance ci anam gu mën di doon position yi mu ci doon jël bu ko ci ñëpp doon jël jàpp naa ne yu bare des na ko corriger te forcément bu boobaa day dañ ndax kenn ku ne xam na ay mawaqifam mooy ay position yi mu doon taxaw kon royuwaay la ci ñëpp man personnellement sama idole la sama royuwaay waaw kay baax na jërëjëf mbokki internet yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp tey ji moo yemoo ak lii di lundi 4 décembre 2023 niki 4 décembre 2018 la fi jóge woon jëmm jooju di Alaaji Sidi Lamine Niass juróomeelu at ñu koy fàttaliku fépp ci réew mi fii ci diwaan bu Mbàkke ak Touba itam kenn demuñu des ñi nga xam ne ñoo amical fan ci club bi ñoom itam tey dooree nañ mbir mi ci jàng kaamil ak ci aaju ñu ngi ak ki nga xam ne mooy président bi Youssouf Faye dañu koy bàyyi mu dellu siwaat ci bis bi nga xam ne moom la ñuy jagleel jëmm jooju di Sidi Lamine Niass tey ñu koy fàttaliku fii ci Touba Ndamatou. asalaamaaleykum Kéba maa ngi lay nuyu te di la ziar di nuyu aussi say collègues journalistes yi di rafetlu aussi seen taxawaay bu baax xam nga bésu tey dafa nekk bés bu am solo ci Sénégal mais dafa nekk aussi bés bu am solo ci démocratie nekk bés bu am solo surtout ci la presse sénégalaise waaye surtout ci ñi nga xam ne ñoom ñooy safoo El Hadji Sidi Lamine Niass ndax ku ne xam ne mu ngi fi jóge woon le 4 décembre 2018 ñu dem tey ba 2023 ñu koy fàttaliku ci njiital président d'organisation El Hadji Mbaye Sall ñu koy def fii ci Ndamatou mais li ci gën a am solo mooy El Hadji Sidi Lamine dafa liggéey ci Sénégal liggéey bu am solo liggéey boo xam ne kenn du ko mën a fàtte surtout buñ demoon ba Sénégal tollu fii mu toll kaddu Sidi Lamine Niass jéego Sidi Lamine Niass mu doon indi maanaam apaisement surtout nag ci langue maanaam politique bi moo tax Sénégal gépp lan nekkoon seen maam warteef mooy ñu delloo njukkal El Hadji Sidi Lamine Niass comme ñun ñi nga xam ne nag suñu borom def ñoo natoo ñu nekk ay soppay El Hadji Sidi Lamine Niass
à travers groupe Walfadjri bi nga xam ne institution la mais mu nekk mbir moo xam ne Sénégal ñoo ko moom moo tax ñun ñu organiser wu ne heure bu le 4 décembre ñëwee dañuy def benn ndaje wàcce suñuy kaamil delloo njukkal El Hadji Sidy Lamine Niass di ko ñaanal suñu borom jox ay leeram bu baax a baax. programme bi suba gi amal ngeen jàng kaamil yi ci aju bëccëg gi nan ngeen ko fas yéene wéyale. waaw xam nga dafa mel ni li ci gën a am solo mooy li ñëpp wax rek muy boo ñaanal nit njàngum alxuraan da ci am solo te vraiment taxawee nañ ko comme ni mu war ci njiital El Hadji Malick Lom en tant que secrétaire général u fans club bi li ñu fas yéene defaat nag mooy bu ñu demee ba heure añ dinañ joxe ay maam xiwal buñ jógee ci loolu dinañ def benn maam cérémonie officielle boo xam ne waxtaan lay doon conférence lay doon ci jaar-jaaru El Hadji Sidy Lamine Niass ndax ku ne xam na ne waxtaan ni Sidy Lamine Niass day nekk ngeneel ci réew mi parce que dañoo war a jël ci moom référence ci lu bari surtout nag ñun ndaw ñi parce que mën nañoo wax ne moom moo ñu njëkk a maanaam gëmloo ne ndaw war naa mën a des ci réewam liggéey ci réewam tekkee fa moom moo ñu gën a moom moo ñu njëkk a maanaam gëmloo ne nit ki kat da ngaa war di sax ci maanaam démocratie mais da ngaa war a nekk un patriote ku ne xam na ne xeexam gépp da ko doon teg ci patriotisme moo tax ñun ñu def suñu lépp pour delloo njukkal El Hadji Sidy Lamine Niass xam naa la ca des dinaa ko bàyyi ak sama porte parole di Abdoulaye Sam moom may daxal leeral ndax xëy na li ma am yéene pour maam wax ko du ma ko mën a kii mais moom dina mën a ma am résumé lépp leeral leen. gis nañ teewaay yeneen dëkk yi nga xam ne ni ñu ngi féetee ci gox bi bokkee ci fan si club bi ñoom itam daa mel ni teew nañ ci bis bi tey jii mu mel ni fan si club bi yemul biir Touba ak Mbacké képp. waaw loolu muy question bu am solo parce que dañoo ne booy sopp ku baax ku am personnalité ku mel ni El Hadji Sidy Lamine Niass war naa mën a yaatu man jàpp naa ne fan si club bi Sénégal képp baam ñoo ci waroon a bokk te ña ca waroon jiitu sax président mbir mi jiite ko man jàpp naa ne c'est les hommes politiques. ma koy commencé ci suñu maam jiitu réew dafa waroon sax bokk ci maam fans club bi ndax mën nañoo wax ne Sénégal képp ku fi maam yeewoo rek ñàkkul benn bés El Hadji Sidy Lamine Niass jàppale na ba nga xam ne kii kat moom a génnee ci maanaam guuta maam gi ma nekkoon moo tax ñun aussi ñu yaatal suñu liggéey décentraliser mbir mi ñu dem ba Kër Baba ñu am benn bureau maam bu fa maam féete ka ko jiite di wàllu jama ñu dem aussi Misra am aussi maam ñi fa nekk waaw ñu ci def nag liggéey bu am solo ndax boo seetee njagañaa mi nga xam ne moom moo fa nekk ak ñu mu àndal lépp lu fans club bi mën di maanaam organisé dañ ciy def seen kéemtulaay kattan fans club bi dem na fii ba Diourbel Mbacké Bawol ak feneen parce que xëy na du suñ maanaam courage mais lépp dañ koy delloo Sidy Lamine Niass ndax ay mbiram moom moo maanaam yaatu waaw dafa yaatu ba day Sénégal moo tax fans club bu Touba waa Kër Baba ne ci waa Misra ne ci waa Diourbel ne ci waa Mbacké nekk fi waa Touba ak feneen jaajëf waaw jërëjëf. waaye cadre leen na ngeen ko def ñëwoon nii taxaw fi acca comme ba tey rek ñu ngi fi nga xam ne mooy Touba Ndamatou bis bi ñuy fàttaliku jëmm ji di Sidy Lamine Niass ren di juróomeeli at ki nga xam ne mooy Abdoulaye Samb doon porte-parole fans club bi demal fans club bi fu ne fépp foo xam ne Walfadjri woote na fa teewee na ko kon moom Samb dañuy jébbal kàddu gi mu dellu si waat si bis bi wax itam taxawaayu fans club bi si bisu El Hadji Sidy Lamine Niass ngoo xam ne moom El Hadji Sidy Lamine bu woote waat ñoom ñooy ànd demandoor fépp ci biir réew mi tey jii ñoom ñuy organiser lu nu mel ren di juróomeeli at bi bismillah. jërëjëf Keba ahasbillahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani asalaamaaleykum àdduna ñoo ngi nuyu ñëpp di am mbégte nag waaye di tiislu li nga xam ne moo ñu fi dajale tey pourquoi pas mbégte ak tiislu gi mooy xam nañ ni ki ñuy fàttaliku nekkul ku ñuy fàtte muy El Hadji Sidy Lamine Niass wax damay wax ni ci xoli nit ñi rek lañu ko suul kon kooku suñ koy fàttaliku mbégte lay indi waaye suñ koy fàttaliku ci tiis bi mooy dafay xajoon ndax dama daan dégg mag ñu naan ku am njariñ ci kaw nit ñi kaw suuf a gën ci yow ku ñàkk njariñ ci kaw nit ñi nag biir suuf a gën ci yow te El Hadji Sidy Lamine Niass dafa amoon njariñ ci biir askan wi moo tax ñu jàpp ni kaw suuf rek a gënoon ci moom waaye suñu xel nag bu demee ci aaya ba yàlla wax ni kullu nafsin zaa'iqatul mawt wa kullu man alayhaa faanin jooju loolu daf ñu wan ne lépp luy dund dina dee lépp luy tooy dina wow ndegam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom i xaatimi nabiina wa imaamul mursalina moom moo dem si Ahmed Bamba xaadimu rasul nëbbu ci suñu ci saayir Seydil Hadji Malick ak mboolem waaye yàlla yooyu
kon day wane ni Sidy Lamine Niass bu demee loolu dafa yell waaye nag ndokk bi mu demee te des ndax léeg-léeg nit dina dem ñëpp xam ni dem na waaye Sidy dafa dem ba pare des ndax li mu dese ak bi mu demee dafa mel ni li naan waxi waaju baax mën naa guddee àll waaye du fanaan ndax jamono jii fii ñu toll ak fii réew mi toll soo demee ci à travers archives yi nga xam ni Sidy Lamine Niass daan na ko def moo xam diine ak jamono yi moo xam chroniqueur yi mu yëpp boo ci génne day mel ni tey la Sidy Lamine Niass di wax kon kooku dem na waaye demut mu nekk nag bis boo xam ni Keba ñun ñu koy fàttaliku ñëpp suñu posé woon suñu bopp question rek question bu yomba tontu lay doon waaye bu jafee tontu lay doon ndax fii ñu koy fàttaliku tey Sidy Lamine Niass amu fi kër fii ñu koy fàttaliku tey amu fi taalibe wala bari liwu ko fi kon jàpp naa ni bu alaaji Sidy Lamine Niass fekkee baax kaw la mooy la may ci Sénégal gépp ubbi entreprise di xëyloo ay nit di doomi daara ñu koy fàttaliku am ñoo xam te ñi ngi Tuubaa gi di ko fàttaliku te duñ ay taalibeem Sidy Lamine Niass amu fi kër loolu question la waaye nag question bu yomba tontu lay doon ndax xam ngeen si Ahmed Bamba Xaadimu Rasuul ci histoire gisuñu fenn fu mu ni ñëw leen defle ma lu dul màggalu Tuubaa bi màggalu Tuubaa ñëwee daf ni képp koo xam ni sama mbégte sa mbégte la wala képp koo xamante si ni sama mbir sa mbir la bu bis bi ñëweetee na ngeen ma santale suñu borom bis boobu bi di màggalu Tuubaa nag Sidy Lamine Niass mooy ki ko jëkk a def en direct ñun leen xamoon bu màggalu Tuubaa ñëwee mooy télé yi dañ daan ñëw boobu site internet bariwul mais rajo yi ñu ëpp dañ doon enregistré su màggal gi desaatee 1 mois avant ñu teg ko ñuy jàpp jeudi di dem seetaan màggalu Tuubaa bi Sidy Lamine Niass ñëwee daf ni Cheikh Ahmed Bamba ëpp na lii génn lépp luy moyem ni bis bi bu ñëwatee bu ne ñetti fan a ci des ak ñetti fan après màggal lépp na ngeen koy def direct ndax Serigne Touba liggéeyal noonu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kon bis bu mel noonu su amee ndaw yu mel nii daje seen biir di fàttaliku alaaji Sidy Lamine Niass fii ci Touba lu yàlla la waaye li ma gën a neex nag ci ñi dajee tey fàttaliku Sidy dafa am lu leen boole ndax ñun ñi ñëpp kenn xamul woon kenn Walfadjri rek moo ñu xamale tey ay takk say am na ci ay tuddante doom am na ci tey man bu ma demee Dakar Thiès Mbour Kaolack Tamba fu ma mën a dem su ma neexee du ma jënd añ du ma fay fu may luy à travers Walfadjri kon loolu ñun dañuy jéem a delloo njukkal Sidy Lamine Niass pour fay ko waaye defaluñ ko pour lebal ndokk nag ba nga xamante si ni dañ koy delloo la njukkal tey bu Cheikh Mouhamadoul Mountakha ñëwoon wala xalifa bu mu mën a nekk su ñëwoon mën nañ ko dalal fii ndax alxuraanul karim kat dañ koy fàttaliku nag alxuraanul karim Sidy Lamine Niass loolu la war a fi am giléem bu demee gànnaar tukki dafa ñibbi ndax Sidy mën na ni alxuraan ji doon taxaw la ndax ñi ko xam te jege ko wax nañ ni Sidy lim daan woor moo ëpp lim dul woor Sidy Lamine Niass foo ko fekk mi ngi alxuraanul karim moo tax sànq laataa ñuy jël kaddu gi ñu ngi doon coordonné fans club bi nekk Dakar di leen laaj njàng mi fu mu toll bàyyi yéen a ngi ciy góorgóorlu ñoom ñu ne ñu def nañ 386 kaamil 386 kaamil jàpp naa ni 5 kaamil alxuraan suñu borom nangu rek mën naa defar at bi rawatina 386 fii itam di Touba xam ngeen ni mbooloo mi néew na waaye mbooloo mi bari na ndax la góor ga doon wax téeméeri safar bu ñu àndee dugg ci oto kenn rek ay dawal ñoom ñii fi nekk nag ay nit lañ yoo xam ni heure bu añee gor tuura rek ñu di ñuy fàttaliku alaaji Sidy Lamine Niass nga xam ngeen ni Cheikh Sidil Muxtaar Mbacké bi mu nekkee di sëñ Touba ñi demoon King Fahd Palace gis nan ak sëñ Mouhamadou Moustapha Cissé bu Pire livre yi mu amoon di ko dédicacé ñu ngi ko delloo woon njukkal Serigne Cheikh Sidil Muxtaar boobu moo nekk di Serigne Touba kon Sidy Lamine Niass ñëpp xam nañ ni ci waa Kër Baye Niass la waaye moom l'islam la doon dund ndax dafa jàppoon ni fo taalub daara nekk moom moo war a yokk mat ma koy xamb ba bugg xale yi soxlaa gànj yi wala la nga xam te moom mooy këriñ la ñu boyal ko kon loolu ñi ngi ñaanal alaaji Sidy Lamine Niass yàlla na saa borom yàlla gën a yeesal yërmandeem yàlla na ko saa borom yàlla gën a taxaw gën ko sàmm may lancer appel solennel ndaw ñi ndax ñi ëpp ci ndaw ñi léegi amatuñu kilifa nanu dem yëri njàngum Sidy Lamine Niass ci référé wu fa Sidy Lamine Niass ku amul taalibe la waaye ku amoon kilifteef la ndaxte Sidy mosoo dégg mukk ñu ne la mu wax mbaa la mu jëf dëgg rek la ma sa faral fépp foo xamante si ni Sidy Lamine Niass jël na fa position jëm soo xamee boo xamul demal te xam ni fa dëgg nekk fa la nekk képp ku ko mas a wan ginnaaw wala képp ku mas a noonu Sidy Lamine Niass su ñu defee 1 mois maximum 1 an di nga daw tafewu ci wetam ndax xam nga ni dëgg rek la àndal kon maa ngi laa seen ndaw ñi nanu dem jëri njàngum Sidy Lamine ndax njàngum Sidy Lamine Niass su ma ko waxee mooy diine rawatina diine islam Sidy mosul génn diine islam kon maa ngi ñaan sama mbokki ndaw yi nanu gën a am kilifteef te xool fi ñu teg suñu tànk ndax lii nuru dëgg te du dëgg bari na trop lii nuru dëgg te du dëgg bari na trop coow li bari na trop kon maa ngi ñaan da ci ñëpp gën a bàyyi xel di gën a encouragé itam waa fans club bi di leen wax ni leen nii rek ngeen def ñi la ndax kat
natt la boo xam ne ñëppay teggi te kenn xamul ku ci topp te far la force kenn topp ci nit nag lu mu bëgg ko fay daf koy leble ñun lii rek lañu deseel Sidi Lamine lii rek lañu ko mënal mu nekk ak ñun mu rafet mu dem te mu reconnaître nag fans club bi ndax à travers ñëw yi mu fi doon ñëw bu daan ñëw da daan présenté Youssou Faye mii nga xam te si ni moom mooy président fans club bi ma dem Touba mii nga xam te si daanan ko def fii ci Touba bu masaana ñëw fans club bi dañuy boole seen lépp jël oto soit que ñu dem ci commission bale bi ñu jox ñu oto ñu jël ay banderole takk ci di def ay activités yoo xam ne ku wax dañ naan Sidi Lamine Niass moo ñu jox ndigal pour ñu liggéeyal seen Touba ci lii loolu nag mooy effort bi nga xamante si ni moom la fans club bi di def ñu leen di gën a encouragé di leen gën a ñaanal leen gën a jàpp leen gën a ñaanal alaaji Sidi Lamine Niass di remercier nag bu baax waa maison mère bi nga xam ne mooy Walfadjri Mamadou Makhtar Sarr bu ñu ko tuddee rek dina mel ni yóbbaale nañ képp koo xamante si ni yaa ngi fii nga xamante yaa fi nekk Walfadjri ndax nag ñu naan loo jege jaara maam moo jaara gën laa jege jaara comme que ñoom ñooñu fi nekkal en tant que maison mère boo xamante si ñun foofu ñoom la ñuy sobi lii ñu def fii tey faran ko daan def te mosuñu ñu bund xatal te buñ ñu bund xatal loon mën leen faa bàyyi defi ko feneen waaye danoo xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk luñ bëgg te mënuñu ko séddoo te gëm nañ ni fans club bi ku ne personnel bi ni mën ngaa ñëw dem mais ñoom duñ dem parce que dañoo jël seen choix bépp tànn ko joyal ko jëmee ko ci Walfadjri kon ñoom bu ñu ñëwee di jàppale amical bi ci taxawaay bu rafet bi ñun duñ man lu may jëloo leen njukkal en tout cas daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp képp koo xam ne def nga ci sa benn dërëm ñu ngi lay ñaanal yàlla na ko saa borom yàlla yokk ñi nga xam ne amoon nañ yéene def ci te yàlla rek tax ngir jëmmi alaaji Sidi Lamine Niass itam ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax Youssou wax na ko sànq di jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ay gox yu fasantikoo lan te nekk ci alentouru Touba lu mel ni waa Kër Baba maa ngi gis président bi Wali Jama Misra ñëpp daal en tout cas Keba ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen ñaanal ndax mbooloo nee nañ mooy doole waaye dama naa leen déedéet mbooloo mu booloo tey jëf dëgg loolu mooy doole kon daal ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp li wàllu fi wax naan baatu ñëpp bàyyul kenn baatu fépp bàyyul fenn yàlla bu mu nekk suñu mujjug daje suñu yëngoog suñu dal yàlla nañ ci daje ngërëm rasulullahi barkeb mag ñu baax ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. ca kon ba tey rek dañuy jox kàddu gi ki nga xam ne mooy imam Malick Lom mi nga xam ne moo doon coordonné lu jëm si njàngum alxuraan mi subaak léegi moo wax ñu ñaata kaamil lañ fi jàng coordination bi taalibe yi nga xam ne ay daara yi fasanti ko lañ jógee ñëw si bis bi imam bismillah. keroog Keba Diallo ñu ngi lay nuyu di nuyu képp koo xam ne yaa ngi ñuy seetaan ñu gis ci àdduna bi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli si yonent bi sant Seydina Muhammad di sant Ahmadou Khadim ñu borom dëkk bi waaye ñun nag bañ xëyee comme ni ñu ko sante woon avant sax bis bi waxoon nañu ne ñu coordonné ñi nga xam ne ñooy jàng kaamil yi yéene ko jëmm ju baax jooju mooy xam ne mooy El Hadji Sidi Lamine Niass boobu ba tey nag ba mu desee semaine bëri na ñuy woote di joxe lim yi ñu jàng laataa ñuy dugg ci baas bi am na ñuy joxoon ay lim ñenn ñi neewoon nañ jàng nañu juróom man nag boobu boolewuma lépp bind comme ni ko gars yi defee waaye am na ñu waxoon ne jàng nañ juróomi kaamil am na ñu fi ñëw ne jàng nañ ñett ñii ñeent am na ku ñëw léegi ne jàng nañ ñeenti kaamil 28 kaamil am na ko wax léegi ñun nag bi ñu xëyee ci suba ak léegi ki nga xam ne moom la ñuy taxaw nii nga xam ne ñun ñoo ko jàngal suñu bopp toll na ci fukki kaamil ak benn ba ñu xëyee ñun ñoo toog fii ñu toog jàng suñu bopp bokkut ak li ñu jox léegi ba ñu xëyee ñun nag suñu yitte yëpp mooy gëm nañu ab jullit moom mënut a am lépp alxuraan karim leneen lu koy dab ci yoon la koy dabee mais alxuraan moom mooy commencement mooy ci lañu yem ba ñu xëyee def nañ li ñu war woo nañ daara yi nga xam ne ñoo nekk ci koñ bi ak nit ñi nga xam ne ñëw nañ pare nañ pour ñëw jàngal ñu alxuraan bi ñu bokk ñun ñëpp ñu jàng alxuraan karim wàcc ko ni mu gën a sellee ba mu toll ci fukki kaamil ak benn yoo xam ne jàng nañ ko ba mu sell daal loolu daal jàpp nañ ko ci li ñu jàng yéene ko jëmm ju baax jooju nga xam ne mooy alxuraan Sidi Lamine ñoo xam ne lu ko waay defal ci alxuraan da nga ko fay bor maanaam lu ko waay defal ci alxuraan karim da nga ko fay borom man gëm naan lépp lu ñu ko mën a defal ci àdduna loolu jàngal ko alxuraan karim ñaan ko yàlla yokk yërmande beesal njëggal ci kawam sa mbëtal niru ngërmal ci kawam fa mu nekk te taas ñu si barkeem ndax Sidi Lamine ko ku amoon barke la nituk barke la ndax nituk barke weesu nga jëfoon ay jëf nga faatu ñu naan juróomi at sa jëf yi mel ni dem nga ko jëf wala yoo xam ne tey nga ndax maam alxames bii weesu nii man seetaan naa ci télé Walfadjri diine jamono bu mu def boo xam ne man bi ma koy saan damay jàppale Sidi ma ngi jàkkar ko ba nii mu koy wax léegi kooku noonu nituk barke moo koy def nituk barke mooy wax loo xam ne boo koy seetaan wala nga koy déglu da ngay mel ni yaa ngi jàkkaarloo moom léegi kooku nag lim am lépp alxuraan moo ko may ndax daan wax ñun waa daara Sidi bu daan wax ñun waa daara léegi kon comme moom ci waa daara la bokk nag suñ koy fàttaliku lépp luñ ko defal loolu alxuraan kenn da nga ko caa yokk mais alxuraan mooy li gën a ëpp solo li ñu ko defal xëy nañ jàngkaay mi jàpp nañ ne sell na yéege nañ ko yool bi moo képp bépp jullit boo xam ne yaa nga barzak yàlla booy leen yërëm te xëy na àjjana barke Seydina Muhammad barke alxuraan karim salaamaaleykum wa rahmatullah